asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko tekki loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan ñaan yi yëpp yàlla na ko yàlla nangu te jot liñu ko. mbokk mi laaj nee na ndax jibril alayhi salaam moo daan dikkal yonent yëpp wala ñoom yonent yi dañoo amoon meneen malaaka bu leen daan dikkal. mu laaj ne fukki malaaka yi nga xam ne dañ leen di gëm ci teqantal da caa am ku tudd ruumaan. jibril alayhi salaam mooy amiinu waxyillah, moom la yàlla doon jottali loo risaalaat yi, kon yonent yi moo daan ñëw ci ñoom. ci muhammad rek alayhi salaatu wasalaam la doon ñëw, waaye yonent yi ko jiitu woon it moom moo doon ñëw ci ñoom. loolu la borom téere yi wax. amma malaaka mu tudd ruumaan nag am na xadis yu koy waxee, dafa mel ni xadis yooyu dëgërut. am na ci xadis buy wax ne ñi fitnaal ci bàmmeel ñeent lañ: munkar, nakir, naakuur. daa di wax ne seen kilifa nag mooy ruumaan, waaye xadis boobu daa mel ne waroom xam-xam yi xadis yi dëgër luñ ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey ci tàng lu mel ni ay fuur, léeg-léeg bu ñu wooree nag bu digg ba cëgee ba tàngooru jàppaleen dañuy seeyal glace di xëppoo ndox, muy laaj ba xam loolu dana yàq kooram déet. seerlu ci ku woor dagan na xëppoo ndox, dagan na jàpp wala yu mel noonu ngir seetlu nga xam ne tàngooru metti yi nga bëgg a waaye fa loolu dara nekku ci. bu ndox mi jàll daal dugg ci gémmiñ gi jàll, waaye bu fekkee da ko sot ci kaw yaramam wala mu tooy lay morsa teg ko ci kaw yaramam ngir wàññi tàngoor wi, loolu dara nekku ci, du yàqu koram. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amee bori julli yu bari ba xamatul mu toll, waaye nag mi ngi def saa bu jullee genn julli farata fay genn. muy laaj ba xam ndax sañ naa naafila yenn naafila ak loolu. waaw ku amee bori julli yu bari de fay ko moo ko war. anam googu mu wax nag genn anam la ci anam fay ni, waaye du gi gën. gi gën mooy buy fay bis bu set mu fay juróomi fan. bis bu set mu fay juróomi fan. masalan bu jullee fajar fay juróomi fajar. bu defee tisbaar loolu la sëriñ bi jàngale woon wax ne ci loolu borom Alaxdari yu ca la rotom ba mi way ma koy way ci Aljawhar Nafis leeral na ko ca. koo xam ne bis bu set dana julli juróomi fan, kooku dee sutu ko jàppee ku sàggan. kon day mel ne fii ak defut lu toll noonu rek dañuy jàpp ne ba tey mi ngi sàggan ci fay gi. waaye bu fekkee nag bis bu ne dana fay juróomi fan kon mën na koo def ci saa bu jullee jenn farata ju tey fay juróomi fan, juróomi julli yeneen. su boobaa nag loolu doy na. amma amee bori julli ba noppi di naafila nag dañ koy tere lu dul yenn naafila yi nga xam ne boroom xam-xam yi saxal nañ ko. yooyu moom nit ki mën naa amee bori julli ba noppi di naafila. bokk na ca safa witar, bokk na ca julli it korite tabaski wala muuru jant wala ñaar rakkay fajar wala julli baaw naan. waaw muuru jant wala muuru weer. waaw sunan mu akkada yooyu daal ak ñaari ayit yi ak safa witar ak fajar, yooyu daal moom nit ki mën naa amee bori julli ba noppi di ko julli. waaye yu dul yooyu nag saa bu naree naafila rek lu mel ne naafila ramadan ak koor, lu mel ni ñaar rakkay yor ak yooyu yëpp su ko naree def na ko dugal ci barbo. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit bu faatoo bañ denc ko rek ndax ci lay tàmbale yëg ak dundam bu dee ko nar dem àjjana wala nar dem sawara. waaw sax na ci xadis ne nit ki bu faatoo ñi ko suuloon bu ñuy dem seen keppet dàll yi dana ko dégg, kon ku ñuy gaaw a dekkalaat la ngir di ko laaj. bu laaj boobu jàllee nag meloo mi sax ci bar sax ci lay tàmbali. wallahu taala alam. mbokk mi laaj yan xeeti watu la nit ki sañ a wat boppam. waaw góor de watu yiñ ci dagan mooy mu wat lépp mbaam bàyyi lépp. li ñuy tere daal mooy wat lenn bàyyi leen, moo xam ci kanam la moo xam ci ginnaaw moo xam ci digg bi. bàyyi ay diggante daal wat fenn bàyyi fenn daal lañ koy tere, wala wat kawar gi wat gi sutante. benn daal mu wat lépp mbaa mu bàyyi lépp, mbaa bu wàññi mu wàññi lépp ba lépp tolloo. lu ci def rek baax na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam dafa nekk bitim réew yor fa soxna ndax sañ naa takkaat fii soxna. waaw bu fekkee ne yi tax nit ki sañ a takk soxna daje na ci moom sañ na ko takkaat, waaye nag na bàyyi xel ne saa bu takkee soxna moom àq yi soxna sa nekkal am moom la keneen ki am. su ko teggilul àq yooyu da ko war di jox àq bu mat sëkk. benn muy déplacé di ñëw wala mu jëli indi ko,
wala mu jubóog moom ci mu nangoo muñ loola bu ko nanguute muñ nag àq la jum ko amel wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day asaka da koy war waaye du ko génne muy laaj lu atteem. waaw bu fekkee ne da ko weddi daa jàpp ne génne asaka waru ko de loolu ak kéefar la moom ndax weddi ponk ci ponk lislaam yi la bokk. bu fekkee nay rek tax nag ab faasiq la boo xam ne su ko deful ba yomal xiyaam yàlla mën na ko ca mbugal wallahu taala alam. mbokk mi laaj mbirum ñetti fani bàmmeel kañ lay tàmbali. waaw jëmmi ñetti fani bàmmeel te moom wax dëgg rombaguma ko ci li ma jàng li ñu jàng ci téere daal mooy nit bu faatoo saa buñ ko dencee malaaka yi danañ ñëw laaj ko ginnaaw laaj boobee nag ci la mbiram di leere nga xam nituk aljanna wala nituk sawara la bu dee nituk aljanna fa la ko xéewal tàmbalee dikkal bu dee sawara noonu wallahu taala alam. mbokk mi laa nee na koo xam ne dafa ñëw ci jàkk fekk fa kuy jiite waaye nee na kooko doyu ko muy laaj ba xam ne muy def. nit du mooy wax ki doy imaam ak ku doyut bu fekkee doy na imaam ci sharia daal na topp ci ginnaaw bu fekkee nag ci sharia doyut imaam ndax atte yi lislaam teg ne ku daje ci yow mat na ilimaan bu dajewul ci moom sañ naa beru julleem bañ a roy ci moom waaye du moom mooy wax rek diw doyu ma sharia mooy wax naan diw doy na ilimaan wala doyut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ndax dagan na di seetaan làmb ci lu mel ni ab téléphone waaye nag saa bu waxtu julli jotee nee na mu taxawal ko dem julli ji. làmb am pola bu fekkee seetaan ko ci la yam te dëkkiwu ko yooyu nag li ci doy waar mooy nit ki saa bu ko tàmbalee bu yàggee dorog la doon ci moom mën naa dem ba dox digg mag farata la muy seetaan nit bu ci lu araam nekkee seetaan ko lu dagan bu fekkee ne wuñ ñi awraak di gis lu mot a gis man kenn du dagan bi ci des it nag ginnaaw daa am kilifa ga tere yooyu moom la gën ci jullit yooyu yëpp man ko bàyyi waaye nag bu fekkee ne moom doxul diggam ak ay farataam te gisu ci lu araam moom duñ mën a wax ne araam na wallahu taala alam. mbokk mi laaj musique luy atteem ci lislaam ak ndax daa dégg ñu ne jigéen mën naa jiite aw jigéen muy laaj ba xam loolu wér na wala déet. musique de daa bokk ci masala yi boroom xam-xam yi wute ñu ëpp ci ñoom nag dañ ko xaraamal am na ay ayat ci alxuraan yoo xam ne dañ koy tekkee ne musique lañ ci jublu ak i way am na nag boroom xam-xam yi wax ne bu fekkee ne mucc na ci ñuy wax wayee di lu bon ñu ci wax lu bon wala ñu ciy soññee wala jaxasoog lu bon wala muy dox sa digganteeg lu war su boobaa dagan na ndax am pola waaye li gën a dëgër nag ci waxi boroom xam-xam mooy dafa dëgëru ndax ñaare mucc na néew na mucc ci ànd ak yu baaxul wala sax nit ki day mujj nekk dorog ci moom ba dootu ko mën a bàyyi boobaa nag nekkut lu baax. amma ndax jigéen dana jiite mazhabu imam Malik jigéen du ci jiite am na nag yeneen mazahib yoo xam ne ñooy wax ne dagan na jigéen jiite aw jigéen waaye ci mazhab bi ñu nekk ñu moom dañ ko ciy tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj wérdu maaxuus lan mooy ab dayoom ci wàccuwaayam ci yoon wi ak it ndax nit ki bu fekkee wasilaam mënu ko jox bu ko laajee keneen dana am lu ko war ci digg moom wérdu maaxuus ab dayoom de mooy ndigal lu Sëriñ Tuubaa joxoon murit yépp la ci tënk daal ndigal la loo xam ne Sëriñ Tuubaa ko joxoon ñëpp ñu di ko jëfe ñu war ko jëfe koo xam ne nag sa wasila mënu la koo jox nga dem ci keneen mu jox la ko lu war sa digganteeg moom xawma ci lu di ko ñaanal ndax lu baax la loo xam ne kum jaar ci moom ba agsi ci yow war nga di ko ñaanal amaa leneen lu ca war nag xawma ko moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne amoon na borom kër mel ne ni ñaari yoon sëy na ko waaye nag tàggoo jóge ci sëy yooyee toog lu yàgg nag nee na am ñu ko yedd ci ñàkk sëy gi am nañu ko bëgg waaye moom neen daal muy toog muy laaj ba xam loolu àtte bi lislaam moom day war nañoo laaj lu ko tax a toog ndax sëy du farata nag ci ku dul koo xam ne ak ñàkk sëyam lor mën na caa juddoo nit ku wóolu boppam xam ne bu sëyut mën naa mooy yàlla moom daa war a sëy koo xam ne nag yëg na ne àq yene ci sëy mënu koo warlu mënu koo matale te bu sëyutut du am benn bakkaar du mooy yàlla kooka ñàkk sëy day doon farata ci moom ndax gàddu àq dëgganu bu fekkee leer na ko ne àq yi war ci sëy mënu ko matale moom mu toog
ngir mucc ci ay àq di ko topp te xam na ne bu toogee du mooy yàlla su boobaa loola mooy la gën ci moom ndax loolu mooy doon ndigalam kon duñu wax rek na sëy da ko war na sëy noonu rek moom moo xam boppam bu fekkee daal yëg na ne aajo woon na ko kon mu dem wuti borom kër moo gën ci moom jaamu ci yàlla waaye fekk ci boppam waaye bu ko leeree nag ne moom du mën naa téye boppam ba du mooy yàlla te it sëy ji àq ay ca war xam na ne mënu ko matale waaye nag toog googu mu toog mooy gën ci moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dañ ko bàyyile ak gone gu jigéen nee na nag ñu war koo maye te kiñ koy may am ñeenti soxna mbaalu ko ëpp muy laaj ba xam ndax moom am na responsabilité wala boog lan mooy responsabilité am ci loolu. mooy kilifa dafa mel ne kilifteef gi ki baayam amoon moom la ko jox moom nag kon sëñu koo mayee ndax ku am ñeenti soxna de su ko may soxna ndax li ñu jàng moo di ne boo ko fasee fasuwut kon moom responsabilité mooy mu gàntu ko nga xamal ko ne ko yow kat yoon mayulu soxna bu dul loolu nag bu ko ci dimbalante ci bakkaar la ndax jéema taxawal loo xam ne lislaam day tere ku ko taxawal la fas loo xam ne lislaam daa wax ne ku ko fas-fasawut su boobaa bàkkaar ba da ciy am wàllam ndax moo ko taxawee te ginnaaw mooy kilifa gi moom moo war a gàntu wallahu taala alam. mbokk mi nee na moom day def bu nekkee ci àll bi bëgg xam xibla ci takk ndeeram la koy xool fu takk ndeer bi jëm rek mu jëm foofa muy laaj ba xam noonu la wala déet du noonu de takk ndeer du saa su ne xibla lay jëm takk ndeer day jëm nu ne du saa su ne lay jëm xibla li ko war mooy kon bu fekkee ne fa nekk jàkk am fa buusal yi nga xam ne léegi yaatu na téléphone yi bari am na ko wut saa bu demetee ci barab fexe ba balaa julli teg ko dana xam fu mu ko jëmale yooyu moom xam-xam la ci la wéeru su loolu mënta am nag na dakk mu leer ko ne waxtu wi nar na koo raw bu julliwut waxtu dana ko raw te amul fenn fu mu ko mën a xamee fu mu dakk jublu su booba baax na waaye du takk ndeer mooy nattu mooy ci la ñu xamee loolu xam-xam la boo xam ne lu xóot la lu jan la am na ay jamono yu mën a nekk waaye du saa su ne kon du ci lu ñuy sukkandiku waaye buusal yi nga xam ne nag ci xam-xam lañ ko wéer te mu bari lool léegi ci appareil yi bari mën koo am mën na ko wut bu fekkee ne jàpp ni bu dul loolu nag bu waxtu wi jotee bu ko leeree ne mën naa ñibbisi balaa muxtaar may jeex mu gis jàkka mu julli xool ci jàkka ji wala mu dugg ci jàkka ji loolu mooy li gën ci moom su ko leeree nag balaa ñëw moom waxtu wi dana jeex su boobaa na dàkk fu mu jublu baax na waaye du ne day sukkandiku ci ab takk leeram wallahu taala alam.